joteeg soxnaam sax day ñaan buy génn ci kër day ñaan buy dugg du ñaan te moo ñu waxoon asilaahul muumin ñaan mooy ngàndaayul jullit te Sénégal damay ragal lool léeg-léeg ma seetaan waaye joo xam ne leer na ma ne gàllaaj tax na mu dem ba Éthiopie gàllaaj tax na mu dem ba Inde ñëw ci biir réew mi tekki am ay oto taxaw ci télé ne man góoma ñaan di découragé loo nit ñi wallaay xam nga ne boo waxee loolu dëgg ndax ñaana ko yóbbu fu mu yegg. ñaana ko yóbbu fu mu nekk. ndax sax yenn saa nga gis koo xam sax moom daa amaana day wax man gëmul ñaan. te kon mooy weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gàllaaju jullit moom mooy ñaan waaye itam pour man kanasu mooy nga toog ci jalub jamaa ba pare bëgg faa bay tamaate bëgg a génn Sénégal aussi di wuti ji xam-xam feneen te lépp lu nekk fii ay doomu soxna yu nga xamante ni bañ waree jàng nañ te xam nañ lépp lu ñu xam bokk na ci Serigne Cheikh Tidiane Touré moom la ñu am mbégte di ko fi dalal tey jii ngeen jël numéro téléphone bi nekk ci bas écran bi wala rek ngeen mën koo woo ci 77 095 0452 numéro bi WhatsApp la di ngeen mën a aussi jokkoo ak moom ci wàllu listixaar ngeen mën a jëflante ñi ngi ci dëkk bu ñu wax Mbour mais aussi adduna bi xëy na amaana ñi ngi mën a pare pour suñu kàddu di fa mën di àgg lu jëm ci wàllu tijjeeku bayre xam nga ko ci wàllu yaram ci wàllu place mais ci jëm ci wàllu bayre tubaab wala lu jëm ci wàllu bayre géej yooyu yëpp tam am na loo ci indi askan wi. waaw macha allah xam nga dama la wax sànq ne la alxuraan maa farat naa la fii kitaab min shay'in bayiwul dara nga xam ko ak nga ñàkk koo xam am na koo xam ne jàngam yaasin la yem waaye mbóot xam nga jàng yax bi nii rek taxul nga xam mbóot bi moom bala nga koy xam il faut nga taxoo ku ko xam mu jàngal la ko lépp a ngi ci bu fekkee da ngay jànk wante ak benn tubaab ngay liggéey ak moom bëgg tasxiir boo xam ne yàlla da leen di boole pour moom mu óolu la ba mun la defal dara ñu ngi fi yor mbir yoo xam ne mën nañ la koo tàggatal am na mbir yoo xam ne li ñu koy liggéeyee mooy alleway xànjar mooy weñ suñ ko jëlee dañ ciy bind xaatim bi dugal ci turu ki nga bëgg yéen ñaar ngeen déggoo ki nga bëgg mu may la dara ki nga bëgg mu ubbil la ay buntu ci moom ñi jël loolu booyal fourne ba mu booy ñi jël àlli wajooju teg ko ci upp ko ba mu xonq cod jël suñu kurus di wir benn dog boo xam ne 2 fan rek lay diire su boobaa yàlla dina jël xolu kooku tàggatal la ko ba nga dugg ci biir ba projet boo bëgg ci moom nga am ko kon ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi muy Mbuur bëgg yàlla ubbil leen ci kanamu tubaab bi moo xam borom alal bu nekk place bi ngay liggéey bëgg ñu jox la fa sa gëdd macha allah ñu ngi yor ay secret yoo xam ne boo ci liggéey ak ñun di nga gis changement bu baax say mbir macha allah ngeen bàyyi ci xel Serigne Cheikh Tidiane Touré la ñu am mbégte di ko fi dalal ñu ñëw ci am na ay kër yu bëri ñu ngi yëngatu ci wàllu sëy ñii dañuy nekk di sëy lu yàgg bëgg takkandeer duñ ko am te dégg naa beneen borom xam-xam ni dafa bokk rek ci was ji mais bokkul ci contrat wu sëy te sur le plan social aussi am na lu muy secoué ci ay famille maanaam ñii sëy te bëgg takkandeer te mënuñu ko am loo ci indil askan bi. macha allah sëriñ bi loolu li koy waral bëri na trop léeg-léeg gis nit ku takk koo xam ne am na waaju am yambar mi ko bëggoon lu may yambar laa koy tuddee mooy ki ko bëggoon waaye jéemul ci dara. waa ji soxna si gis waaju baax sëyal ko kooku nu muy def day mujj mer yëkkati 500 000 am di wër sëriñ si ne sama soxna bi ma xam ne bëggoon naa ko feere ci moom takk nañ ko li ma bëgg nag mooy bu mu fa am jàmm bu mu fa am doom jëkkër ji na tële fu mu toll ay gorom bu ñu ko bëgg kooku li muy mujj def mooy liggéeyee ko am naa ci cas bu yàggul kooku gis nga liggéey bi ko waa ji def ñaari nag la ko def ñaari nag yoo xam ne ñaari bu ci nekk dafa am melo bu uteeg borom te ci pegg géej la ko def gis nga soxna soosu da daan tëdd ba guddi mooy awraam yi day sentir ay deret di ci génn borom këram mënut a nekk góor muy liggéey bu bon te li ko waralan mooy ñoom ñaar dañoo nekkoon kii dem na sëyee keneen te comme ni nga waxee dañoo nekk ci dëkk bu garaaw nit ñi bu ñu meree rek amuñ benn solution benn solution la ñu am mooy nañ dem ci sëriñ yàqal ko te dëkk bi ñu nekk mooy dëkk boo xam ne waa ji bu gëmee boppam di liggéey bu amee oto bu baax am na koo xam ne bu ko rombee rek amatul jàmm sol na dàll ba fu mu mënti xam dina fa donte amul lu mu lekk sax mais dina dajale lu mu demee ci sëriñ ba yàqal kook noonu moo tax ñu ngi ci yor kaaraange ga yoo xam ne ak ki nga xam ne tamit day sëy te munta am doom loolu tim rab dina koy waral rab dinay waral loolu noonu su boobaa nag buñ ñëwee ba xool ko ba gis loolu dinañ am yoon yoo xam ne dinañ la teg ba génne rab boobu noonu tey nag Sénégal bëri na ñu ma gis ñu ne dañuy faj rab di ko feeñal ci télé waaye dañoo xamul lan mooy rab gis nga rab sa waaye du yëfu caaxaan gis nga mbir mu nëbbu lu nëbbu rek koy faj rab léegi-léegi nit daanu fii rab di fàtti mën nga xam rab ba fu mu ne kon noo koy feeñee noo koy fajee ci lu feeñ mag ñi nga xam ne dañoo jàng diine xam gis nga bu ñuy faj rab jigéen bi nga ñëw seen kër ñu lay faj dinañ dem ba doomu aadama yi ñëpp nelaw
suuf sedd kër gi ñu nekk kenn du yëngu ñu doog laa woo dogg nga yow rux man nag ñoo ma jàngal moo tax rab du purti moo koy faj képp ku ne la damay faj ay rab ci télé xamal ne fajagul la mu ngi lay nax. macha allah Serigne Cheikh Tidiane Touré lañ am mbégte di ko fi dalal wax dëgg yàlla ñi ngi am mbégte rek di seq ak yow waxtaan au delà de laay biir gi mais xam-xam bi fi génn rek nekk na lu tax ngeen war a jël numéro de téléphone bi pour mën a jokkoo ak moom léegi ñu ñëw aussi ci li nga xamante ni moo tax néegi neexatul coow li bari na muy wàllu néew kattan. te am na ci lu ko waral lu bari ñii ñi nga wax ci wàllu alimentation bi la lii ay pexe lay doon mais ñàkkul ni aussi ci wàllu reen ak lu jëm ci wàllu alxuraanu karim mi nga xamante ni moom moo gaw lépp ak lu jëm ci wàllu sunguf am na loo ci indil askan bi. macha allah sëriñ bi loolu nga wax jeexal na Sénégalais yi léegi te lu ci ëpp ci ndaw ñi lay dal ndax mag ñi ñoom rëcc nañ ndax am na gëm-gëm bu nekk ci ñoom mooy gëm-gëm bi mooy gëm nañ ren yi bëriwul mag booy dem surtout Saalum gee ma dëkk. te xooloo ronam buntu ronam lu mat ñetti butéeli ren mu ngi fa xeet yu wuute mu di ko naan heure bu lekkee tànk benn naan kooku foo ko gis moo tax da ngay gis mag boo xam ne dina am ñeenti jabar te terewul mu ngi ngénte ba léegi di nga gis xale boo xam ne 40 ans la am waaye benn doom la am wala ñaar li ko waral nag dañoo nekk ci jamono boo xam ne ndaw yu bëri dañuy fo beneen ba mooy ndaw ñu bëri tey am na jigéen njaalo ci li ñu dëkk te am na jigéen boo xam ne waxtu boo taxaw ak moom rek fay nga maanaam pour nga nekk ci góor wala nga amati kattan day jafe su boobaa am na ñoo xam ne tamit liggéey moom moo leen koy def beneen bi nga wax tim muy lekk bi joué na ci muy lekk bi nga xam ne ñu ngi koy lekk tey suukar moo tax nit ku nekk war nga mën a am lu weex loo xam ne da nga koy utiliser muy garab loolu nag yàlla may nañ ci alxuraan ci côté sunguf loolu moom bu ñu koy bindal nit ki am na ay alxuraan bu ñuy bind boole ko mun naa la wax garab gi garabu daqaar ku ne xam ne saf na am na ay alxuraan boo xam ne pour kattan moo ko tax a jóg moom la ñuy composé ak daqaar boobu noonu képp koo xam ne sa borom kër néew na kattan mu ñëw ñu bindal ko mu naan ko tey commencé ci tey bu guddee bu ngeen ko séqee bu subaa da nga ñu woo téléphone nañu sëriñ bi kontaan nañ bu baax am na beneen côté boo xam ne tim reenu ñaam bi ci lañ koy liggéey pour mbiru kàttan am na loo xam ne tamit saafara lañ koy def ko ceeb bu ñurut gis nga ceeb bi nga xam ne toggaguñ ko moom ngay xoojee biir saafara boobu noonu heure boo xëyee nga lekk ci kuddu boo añee nga lekk ci kuddu boo naanee nga lekk ci kudd boobu tim dina nekk loo xam ne kattan lay indi am na boo xam ne tim sunguf lañ koy liggéeyee kon wàllu kattan ñu ngi ci yor lu bëri te moo xaw a jeexal sénégalais yi kon nit ku nekk li ma lay conseillé war nga uti ren ak alxuraan boo xam ne da nga koy garder jamono bu nekk nga di ko naan comme ni ngay naanee ndoxu simple yi nii macha allah li ñu cërale woon ci waxtu sax daanaka ñi ngi xëcc jëm ci jeex mais mënuñoo dem te waxuñu ci lu jëm ci wàllu kaaraangewu kilifa bayrew kilifa ñi ay politiciens lañ ñi ay artistes lañ ay waykat lañ te dañuy wax ni que këll bu nekk ak mbaroom waaw këll bu nekk ak mbaroom maanaam ku ci nekk ak xeet ba nga war a soxla ñii lii dina valable ci ñoom ñii lii du valable ci ñoom gàllaaju kilifa su ma nee kilifa moo xam kilifa politique la kilifa àdduna la lu mu ci mënti doon am nga ci loo ci am macha allah sëriñ bi loolu dafa am solo xam nga nit ki lu mënti dund rek nga bëgg neex yaram dafa am solo maanaam nit ñi gis la bëgg la dafa am solo ci li ngay def buñ la bëggul doo dem te wolof daf ne suuf bu sutantee dañ koo jël suuf bu sutantee dañ koo jël te ndoxu neen du forox moo tax bayre lu am solo la bayre nag dañ koy liggéey am na ay alxuraan boo xam ne moom lañ koy composé ak deru bukki ak li nga xam ne mooy foddatum dënd ku xamul foddatum dënd mooy sabar gi nga xam ne tëggee nañ ko ba mu yàqu xam naa ne sabar fu mu wàcc bu ñëwoon burgee bu taxawee rek balaa mat 10 minutes ñu xam ne yegsi na bukki tim fu mu jaar mbedd mi bukkee ngoog kon bayre la ay alxuraan bi nga xam ne moom la war a composé tim bayre la kon loolu efficace la alxuraan bu ñu booleeg dëru bukki ak li nga xam ne mooy foddatum ndënd yaakaar naa ne képp koo xam ne mu ngi koy utiliser mun nga dem fu nekk mu nekkee politicien nga nag nga xam ne baatu réew mi nga soxla am na loo xam ne dañ koy liggéey jox la ko yow da nga koy booleeg drapeau Sénégal bi nga di ko sankoo fu fekkee sa résidence am na loo xam ne dañ koy def téere boole ko juróom-ñaari pepp ceeb boole ko ak drapeau Sénégal bi moom lañ koy ëwee nga takk ko fi nga xam ne moom ngay yéen homme politique bi foofu ngeen dajee pour waxtaan mbooloo mi ngi fay dajale di waxtaan ak ñoom bépp kàddu goo boole ak xaxaam xam nga xaxaam képp ku nekk ci àll war nga koo xam boo ko rombee day takk sa yére bi pour mu dañ du yomb su boobaa nag kàddu boo wax day dugg ci biir xol yi nit ñi xoli jaami yàlla yi su boobaa caaxaan du tax mu dañ te loolu arrangement la ci ki nga xam ne mu ngi ut mbooloo mu ngi nekk koo xam ne homme politique nga ana tam ki nga xam ne tamit day liggéey ci télé bëgg nga bayre kooku tim bayre bi dafay bokk ci liñ lay defal càngat ki dafay ànd ak drapeau Sénégal bi Sénégal comme drapeau la ñu wax chrétien baa ngi fi waaw musulman baa ngi fi borom alal baa ngi fi borom xam-xam baa ngi fi pour yàlla composé la nag seen xol ñooñu mag ñaa ngi fi ndaw ñaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi ñooñu nag composé wu pour bëgg la buñ la bëggee nag lépp jeex na bayre bu mat na macha allah comme que yaa ngi fi maa ngi fii te jotaay yi yaakaar naa ni que mën nañ di ko def saa su nekk te dañuy wax ni que trop de communication
tue la communication. nañ leen joxe ndégul lii. ñu mën ko dëññi mën ko digérer incha allah ci joxat rendez-vous ci beneen jotaay. ngir gën a mën a yaatal ci yeneen fànn ci wàllu xam-xam. ndax li fi nekk lépp yaakaar naa ne xajul ci benn émission. dama doon say kàddu yu mujj. macha allah sëriñ bi kontaan nañ bu baax si jàkkaarloog yow jàkkaarloog dëgg-dëgg nit ku baax nit ku gëm boppam te nit ku am cofeel kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla dëgëral la ci barka alxuraan di la wax rek ne ñoo ngi fi képp ku ñu wool bépp mbir boo bëgg ñu liggéey ak yow dinañ ko liggéey ak yow ñëwoon nañ fi bu yàggul avant ñuy woor ba biñ ne suba la ñu julli la ñu fi jigee li ko waral mooy ay doomu aadama yoo xam ne woo nañ ñu parce que nit ñi xàmmee nañ dëgg nañu bàyyi sëriñ ci yëpp ay waxkat lañ bu fekkee ñëpp da nga leen def benn classement kon doo mos a dem tey hôpital bi nga dem jënd ordonnance naan ko wér am na ku ko jënd ba pare tëréwul dafa faatu te adduna bi mbedd mi ñi ngay dajal am na koo xam ne day wax dëgg am na ku dul wax dëgg waaye boo ne ñëpp a yem rek su boobaa kon weddi nga yàlla moo bind ndax ñëpp yemuñu dëkk bi bëri na ay borom mbaxana waaye ni nga xamee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xamee ko ki nga xam ne mooy maam El Hadj Malick xamee ko suñ maam Serigne Touba yaakaar naa xamee wuñ ko kenn kon ñëpp yemuñ moom loolu ñàkk xam-xam la. benn waaye nee na ma ku bëgg a taxaw ne que ñëpp a yem. jëlal sa photo maam def nii ci dëkk bi. wala nga jël sa photo maam borom Touba wala bu Cheikh Seydi Hadji Malick. macha allah nga xam ni kon ni juróomi baraam yi uutee. noonu la nit ñi uutee. benn borom xam-xam dama koy dégg mu ni boo nekkee ci néeg ba tëju. rideau ba wàcc. neel gisuma jant mais bul ni jant amul. ndax boo génnee rek gis ni jant amul macha allah kon ma jaajëfal la bu baax a baax amoon mbégte ci dalal la fii ci plateau bi waaye itam di ko aussi déglu ci ñi nga xamante ni ñu ngi ñu mën a seetaan ci plateforme yëpp moo xam ci internet la moo xam ci rajo la donc ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen jox rek numéro de téléphone bi encore une fois de plus 77 095 04 52 di 77 095 04 52 mooy numéro téléphone bi WhatsApp la waaye itam mi ngi nekk ci baaw écran bi pour képp ku nga xamante ni nii rek yaa ngi seetaan wala yaa ngi déglu di nga mën a profité ci xam-xam bu sell bi nga xamante ni moom moo nekk ci jëmm ji ñu fi daloon tey di Cheikh Tidiane Touré di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay. Momo Média, c'est un réseau. C'est beaucoup de talent et de bonne volonté qui nous aident à informer et à impacter des messages.